assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag li ñu fas yéene waxtaane day jëm ci muslaayu xale wala kaaraangey xale. moo tax mu ne taawidul awlaad muslaayu xale yi. képp ko am ay xale moo xam ay doomam lañ, ay jarbaatam wala ay sëtam wala laneen luñ mën a doon ci moom, mu bëgg yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen ci lépp lu ñuy ragal wala lépp luy lore. ñaan gii di bëgg a ñëw dey am na ci solo lool. te ñaan la goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal. te li ci gën a yéeme mooy ci la daan aare ñaari sëtam yii di Asan ak Useyn. te mbokk yi, nit ki lépp lu muy defal ak njabootam bu la ko joxee ne la yéene naa la jàmm, yéene naa la jariñu, war nga koo gëm. ndax nit ku normal wërta mën a yëkkati luy lore mu koy jëme ci njabootam. waaw, rawatina nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuawwidu alxasana walxusayn u'iidukuma bi kalimaati llahi taamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma wa yaquul inna abaakuma ibrahim kaana yu'awwidu bihima ismaaciila wa isxaaqa sallallahu alayhim ajmaciin rawaahul buxaari wa tirmidi an ibni abbaasin radiyallahu anhuma. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di sabablul ñaari sëtam yii di Xasan ak Xuseynu kaaraange, bu masaan a bëgg yàlla aar leen, sàmmu leen, musal leen ci lépp luy lore, baat yi la leen daan ñaanale. baat yi mooy u'iidukuma bi kalimaati llahi taamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma. ma baamtuwaat ko, u'iidukuma bi kalimaati llahi taamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma. ngir jéem koo tekki dama naan maa ngi jaare ci baati yàlla yu mat yi, turi yàlla yu mat yi, di ko ñaan moom yàlla mu musal leen ci lépp luy lore, luy bàyyikoo ci seytaane wala muy bàyyikoo ci mbindeef bu am dangar wala muy bàyyikoo ci bët bu aay. ñett yi la daan tegale. maa ngi ñaan yàlla daal mu musal leen ci jépp lor ji bàyyikoo ci seytaane wala muy bàyyikoo ci mbindeef bu am dangar, li ñu tuddee être venimeux, muy jaan yeeg jiit yeeg xeet yooyu nga xam ne ku mu màtt rek day ànd ak dangar wala tooke. mi ngi ñaan yàlla musal ci ñaari sëtam yi di Xasan ak Xuseyn, waaye mi ngi ñaan yàlla mu musal leen ci bët bu aay. waaw, waaye Daawud yam ci loolu, bu leen ko masaane ñaanal ba noppi da ci daan teg lii. lim ci daan teg mooy ñaan gii dey seen maam Ibrahim moom la daan jëfandikoo ngir aar ñaari doomam yii di Ismaayila ak Isxaaqa. waaw, kon lu ama am solo ngi nii. mbokk yi, xadis bi Buxaari ak Tirmidi ñoo ko solo jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. waaye nag am na sew-sew bu mat a leeral. moo tax ma ne laa budda min al axdi bi ayni al ictibaar at taxayurat alsorfiya binnisba li uidukuma. bu ngeen di seetlu ci contexte xadis bi
yonent bi da doon aar ñaari xale loolu nag day feeñ ci conjugaison bi moo tax mu ne u'idukuma kon danga ciy dégg ne ak soppiku muy changement mën na cee am tamit ngi aju ci ñaata xale nga bëgg a aar ak xale yi luñ doon ci wàllu góor ak jigéen mbokk yi u'idukuma moom mooy bu dee ñaari xale moo xam ñaari xale yi yépp góor lañ wala yépp jigéen lañu wala kenn kiy góor kenn kiy jigéen luñ mën a ñaari xale woo rek u'idukuma gi moom du changer mais bu dee benn xale bu góor nga bëgg a aar u'iduka ngay wax bu dee benn xale bu jigéen nga bëgg a aar u'iduki ngay wax bu dee xale yu bari ndax mbooloom arab moom ci ñett la commencé jëm kaw bu dee xale yu bari nga xam ne dañoo mat ñett jëm kaw bu dee ay xale yu góor kese lañu u'idukum ngay wax même bu dee ay xale yu góor yu rax jigéen donte génn góor rekk a ca nekk u'idukum ngay wax ba léegi nag bu dee mbooloo mu jigéen muy lu mat ñett jëm kaw doon jigéen boobaa itam u'idukunna ngay wax li ci des nag muy li commencé ci bi kalimatillahi tamma ba fi ñaan gi jeexe kooku moom du changer loolu defe naa ne ñi jàng conjugaison arabe xam nañ ko bu baax a baax ñu bàyyi ko xel di leen tàggoon fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la jëriñ yi di gën yaatu jërë ngeen jëf wasalaam